Khalifa demoon Faas daje faak Abul Abbas mu jox ko ay bagaas yu mu rawee ay maas kaasu leer yam jëlee faak duñu ko nandal kaas par kaas Maam Khalifa amoo maas rafetoon bari kalaas seddoon baraw galaas Maam Khalifa amoo maas Maam Khalifa ak waafa kom garab ak banqaas loolo waral ku dem Faas ñu naan la Khalifa amoo maam booy yaa tax ñeewun sunuy yaa tax ñuy bind bay bakk leen ki fi raw bu na lambi soodaala walla bakk leen ki fi raw bu na lambi soodaala walla moo di Maam Khalifa raw na gaaya bi daala walla xerawlu leen ba ma xam leeti Moodu Yaasila walla moo di Maam Khalifa mi ci lew nañu seen walla Maam Abdallah mooy baayam te moo fi doon walla baay yonent bi tax diine màgg aw yoon walla Maam Amina Caam mooy yaayam te moo fi doon walla yaay yonent bi dembo ci lii la jaaroon walla Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii la walla i dembo ji ba ci tey Khalifa jël na ndam lii la walla judum ga altina la moom ci waxti tisbaar walla ba ñi ne aljuma la Khalifa yaa ko doy waar walla werante waa sa judum ga fi del si waat nii la walla feeñ ci judum gi di xamle ne moo ne waat nii la walla Maam Abdallah mooy baayam te moo di Eesa la walla demal nga gëstu turam wa waxaat ma kom saala walla bilam bi diina ji sajje la baaku ca biir walla kursu tariqa bi départ mu jël première walla Seexu Tijaan la fal yaa fi doon wasila walla yaa fi wuutu sa baay yaa fi doon xalifaam walla Khalifa Ñas ku mu ñaanal danañu la ràññeel walla ne laaj ko baay Usmaan Njaay bi réew ma xokkee walla te laaj ko gaaya ko doon reeta doon ko mokkeel walla talube ya ñoo tawlu ñëwet di woon took walla séeréer se xëy di ko kañ naan Khalifa mooy rook walla ne laaj ko Xaaji Biraanit ba Mamma lekkee walla xaalisab lem pomba sanam ko fekkee walla bu nekkutoon Khalifa góor go muy junax saay loxo yi tubaab ya fa nekkoon rawooni saay saay ne laaj ko baax
Xadi Juuf it ku doon xalifa nekkoon mu wax le nakat moo neexoon Xanifa xalifa Ñas ko tafli mu nekk maftuux billahi maam xalifa man si xol yi ak ruux laaj ko mbayan ba jëndoon ay jënam di reereel keroog la xam ne xalifa du mere mereel laaj ko tafsir Moodu sa tay ba mbayeen ne laaj ko kan mooy rammu ëllëg su boobaa ne laaj ko maam tafsir seet salan sa gaynaar ne kon nga xam ne xalifa mayam yërëy naar ne laaj ko Haaji Omar Gay sa néegi ngaraaf ne laaj ko gaaya fa nekkoon te dooni jaraaf ne laaj ko mam ba fat ndaw sa këy ndukumaan ne laaj ko mam Moodu Gay sa taaxi ndangaan ne laaj ko Haaji Biran Njaay sa néegi sama biram ma moo kawe woon sax ba fawqa asamaan ne laaj ko mam Moor Jaane sa meene juma ne kon nga xam ne përëm mënta wecci jaama ne laaj ko Maalik Jaara sa néegi njaayeen ne laaj ko Haaji Muhammad Lamin sa luumeen ne laaj ko maam Tafsiru Toob sa néegi Saajo ne laaj ko Haaji Sëriñ Mbay sa jamma gaajo ne laaj ko war jaxalak tololongaan ba xayo ne laaj ko maam ci Yaasin ca néegi Ngeexoox ne Xalifa Ñas ku mu ñaanal danan la jox paas nga dem siyaare ji Makka jaarale dem Faas ñoo ngi ñaan fu ñu tollu mu def ñu soppeem tey ak ëllëg bu ñu dekkee taxaw ca saapeem mu jox ñu maam Alxaaji mi doon kilifa mu teg ñu ci loxo Tijaan mi doon wasilaam teg ñu ci loxo Yónneen ñu dem dëkk ak moom ca fawqu urfun elliina ñoo ko moom Yàlla def salawaatun ak i salaamam ci Mustafa ak i doomam ak i sahaaba maam Xalifa Ñas amul morom